di wallaay Achim damaa mel na ku doon nelaw rek ku nelaw 2 ans wala 3 ans ñu yeema lu bëri raw ma ndax dama dul comprendre daal bu mu dégloo ñu ci mel ni ñoom Tunkara ak ñenn ñiy layal Macky Sall ak son régime j'arrive pas à comprendre parce que parfois daal affaire daf may jaaxal suñu ñëwee ci les événements de 2021 au 2024 maanaam les tueries tantôt xam nañ responsable bi ba tax ñu indi une loi d'amnistie pour baal ko maanaam Ousmane Sonko ak waa Pastef au début loolu lañ ko tudde woon dañuy juboo dañ leen di baal bi ñu leen baalee avec une loi d'amnistie ñu génne leen ça veut tout simplement dire que les jafe-jafe yi Sénégal nekkoon xam na ñan ñoo nekkoon responsable tantôt ñoom ñooy nekk responsable parce que c'est eux qui ont peur quand on dit que cette loi d'amnistie dañ ko war a dindi ñoom dañuy plaider ne waruñu ko dindi parce que maintenant defatuñu responsable yi waa Pastef ak Ousmane Sonko mais ñoom seen bopp jàpp nañ ñooy responsable yi au fond de duñ ko wax de mais dañ ko jàpp lu gëm la ba tax ñuy ragal ñu daj ji cette loi d'amnistie wallaay Azim ñii ñoo xoromu tantôt li xew lépp amul responsable amul kenn kuñ mën a situer les responsabilités parce que dañ naan li fi jot yépp ñi dee ñépp neewuñ na kii moo leen rey xamaguñ ku leen rey te ñun nag ñu xam ne ñoom ñu nangu ne daa am ñu raxoon les forces de l'ordre ñun ñu tuddee leen les nervis te ñun ñu xam ne nervis yi buñ masaan liggéey ba wàcc siège APR la ñu ñibbi ba xam bi daal dafa jaxasoo sama bopp man daal dafa jaxasoo ñoom ñoo créé une histoire de daa am ñu ñu rax jëmmal ko avec des nervis ñu amul benn droit wala benn loo xam ne si nag moo war a tax ñu yor arme jàkkaarloog Sénégal yi wut seeni pick-up yuy déparé seen siège ñoom waa APR ñu rokkas ci nervis yi ban fees jox leen ni mbol deeki pistolet ñu dugg si ci biir ànd ak policiers yi ñu jàkkaarloog ñoom ak gendarme yi force de l'ordre yi bokk naa ko waxee noonu ñuy raxaloo seen biir di dend ak ñoom di viser di tirer ñii di viser di tirer buñ paree duggaat seeni pick-up ñibbi siège APR ba fii ne nii may wax ak yow nee nañ xamuñu ñu doon rey te xam naa ne it waa Pastef moom yoruñu woon ni arme di reyante seen biir pourtant bi dee gi bëree ñoom lañ def les responsables indi une loi d'amnistie baal leen loola jeex ñii na ñun ngeen baal bëgguñu ngeen baal ñu toppal leen ñu mbir mi na leer ñu ne non cette loi d'amnistie kenn waru koo daj ñu dem ba jamono ñu ne ba léegi ni xamuñu ki ñu doon rey kenn amuñ ci responsabilité nangam ak ki nangam suñu ñëwee ci rapport Cour des comptes fi ñu njëkk a langaamu mooy Cour des comptes li mu wax amul dem ba yàgg
mu dégg ku mel ne Tunkara fi mu focalisé wu rek mooy rapport bi amul signature waaye dañ koo signé jox ko ngir yàlla war a sul te ngeen a signé rapport bi caché ko jox ko ndax mu may nit ñi jàmm ak rapport bi amul signature kon kenn li ci nekk kenn war koo bàyyi xel du dëgg ak nangam ki nangam. Tunkara wax dëgg yàlla dama ko yërëm ngeen jàpp bàyyi ko booy Pastef fi ñu koy noggatu rek heure bu defee émission ba pare rek nga yërëm ko. Abu xaw na koo rey tànc na ko barki démb laa mu ñu Saalum gone gu ndaw je pense que est-ce que am na 20 ans moo ko tànc laa mu ñu Saalum borom Kaolack fan yëla ci ginnaaw testé woon na gàllaajam ak benn magu Pastef toujours rek mu nekk ci canevas boo xam ne si nii ci ay émission nu mu koy defee day tànn ay nit yoo xam ne si à la fin dina la mën a wax jàngoo ce Tunkara il est devenu vraiment petit yàlla xam na parce que man doon naa comprendre sax nga def say émission nga ne ok nañ leen waxtaane un texte nangam un projet de loi nangam ou bien code pénal nangam wala code de procédure pénale boobu boo indee ku jàngul moom mu jël responsable day jëw wuy si la boo ko waxee jànguloo yaa yeey mais on parle d'actualité des faits quelque chose de factuel lu nit mën a teg loxo ñëpp teg ci seen bët ay nit dee pendant que Macky Sall était président nga bëgg na yow da ngaa bëgg a layal Macky Sall bëgg a dégager ay responsabilités am ci li xew donc may ñu jàmm waaye te lépp lu fi Macky Sall lu def lu baax lu ñu mën a teg loxo da ngay souligner ne Macky Sall a fait. Pourtant il avait un ministre des transports bu ñu nee terre bi da nga naan Macky Sall a fait bu ñu nee BRT bi da nga naan Macky Sall a fait ceci bu ñu nee toutes les infrastructures stade tout ça Ila Touba da nga naan Macky Sall a fait. D'ailleurs foofu sax la ñuy yem amul leneen lu mu def mais quand il s'agit de tuer des personnes da nga bëgg a gëmloo ne pendant que Macky Sall était président la police et la gendarmerie de Macky Sall avec son ministre de la justice ak son ministre de l'intérieur ay mbir xew bu ñu nee Macky Sall a fait nga ne non bàyyi sa caaxaan yi génn sa caaxaan yi nga nekk Tunkara le responsable il y aura beaucoup de responsabilités dañuy séddale les responsabilités sur ce qui s'est passé mais le chef de gang qui est vraiment très légère ci ñun à notre niveau lu ñuy tuddee Macky Sall le chef de gang c'est Macky Sall mu nar a séddoo responsabilité yi avec son ministre ñi fi jaar ministre de l'intérieur c'est ministre de la justice ñoom général Moussa Fall ak ñeneen recruteur de nervi yi nekkoon ci réew mi avec les nervis ci boppam ak ñu dugal armement 45 milliards d'armement ñu dugal armement ci réew mi ñoom ñëpp sont des responsables et am na ñoo xam ne nag dañuy nekk ay responsabilités yoo xam ne ci seen conscience la yem te ci nga bokk yow Tunkara heure boo tëddee nelaw heure boo tëddee gu mun a war ngaa mën a nelaw ndax xam nga li ngeen def ci réew mi te am nga ci part de responsabilité génn leen seet jaaxaan yi ngeen nekk mënu leen a fexe ba du ngeen répondre de vos actes. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alaaji Tunkara wa xaram